أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى عليهم وعلى إمامهم وأفضلهم سيدي وحبيبي أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه المهتدين. بقي جاكار لوغنون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيوات نانج تاي جي تي جاتايو گستو بي ني تام امك يين اجيما جوت تي وقت وي تاي جي تام نيوات غير جيما تنك لاغا خامني موم لاني دون وقتاني تي اجيما جي ني مجا داياك يين موي ميرم جيكو ني انويتي وون تي بروم خام خام بو ماك مو وقتان تي نيون وقتانو ياتو تاي جي ني نييو ngir jema teunk waxtan wow waye jema delu ci ci point yi nga xamne xeyna jamono joju mayu ñoon ñu ag ci mbok julidi amna benn borom xam xam bu mag bu ñu wax ar-rafa'i mu benn téré bu ñuy tuddé wahyul qalam dafa wax ni suñ ma lajoon ma teunk deggiinu l'islam ci jamono damay wax ne moy rafet jikko mune philosophe bi gëna mag ci aduna bi suñu ko lajoon mu teunk safara jafé jafé dundu mu teunk len ci ñaari baat kon momitam dana wax ne moy jikko ju rafet mu wax ne mbolem borom xam xam yi nek occident suñu len lajoon civilisation bi nek occident tay lan mo don ciosanam ñu war ko teunk ci ñaari baat ñom itam dañ wax ne moy jikko ju rafet mbokk yi bu mbir yi deme nonu ba pare ñun ñu mel ni ñu mel ñun sénégalais mel ni ñu mel suma ne ñun ma ngi ci jublu ñu ëpp ci ñun nga xamne ñi ëpp ci ñun bañu bayé wax dëgg yag na lool duñ waxati deug mukk ñu bari ci ñun luñu sekk ak yow war la ñu bari ci ñun buñ la diggé duñ ko def ñu bari ci ñun dañuy naxassalé dañuy lijeenté seen mbir yépp dañ ko bëgg lijeenté seen dara sérieuxul amuñu kaddu amuñu parole d'honneur duñu samanté ak ngor duñu bayi xel seeni dekkando amuñu yermande jikko yoyu nga xamne daf ne xassar legi ci rew mi te ñepp yegando ko ñepp gisendo ko lolu safa nona lol ak kaddu gi ñu ñëk degg legi te ñun ñu nekk ay julit waye nekk ay nit yo xamne buñu don ton julitam bëgg nañ rew mi ñu fété bok ci rew yi mag bok ci rew yi yokku bok ci rew yi développé waye dal dafa melni ñun yëgaluñ ko sax suñu yaram ndax li ci gëna metti moy jikko yu ñaaw yo ñu jikko wo dafa melni metti wuñu ndax dafa melni kenn ci ñun deful effort pour genn ci amu tam benn kurel wala genn kiliftef go xamne def na benn politique bo xamne day tax nit ñi genn ci jikko yarfu yoon lolu dal lu metti la lolu mo tax ñu japp ne waxtane jikko jamono yep la bax waye jamono yi ñu tollu ni temme ñun sénégalais amatuñ ci choix fokk ñu wax ci jikko yi fokk ñuy def luy tax ñu soppi jikko yi wala ñu joggé fi tekki wul faatu waye mën nañ fe nek ba paré té duñ tekki dara mën nañ fe nek ba paré té kuñu nawlantel nga raw ñu mën nañ fe nek ba paré té at mu nek am rew romu ñu jall classement buñu def ci rew yi di ser rew yi yok ak yi delu gannaaw place buñ ci am ren bu dewene ñu ag ci place bu ko gëna soufé kon amuñ choix ci ñak waxtaan jikko yi ndax ben ñu waxtane ko wut stratégie buñuy def ngir genn ci jikko yoyu wala ñu joggé fi en tant que nation ndax buñ fi joggé wut
ndax jeex fi ñun ñep ñu faatu tam dañ fi nek te duñ fi tekki dara dañ fi nek te ken duñ soralé monté day lool day wartona mëna nek wartona mëna nek ndax ñun sénégalais ñi ëpp ci ñun ay julit lañ kon buñu sikké julit yi ñoo ëpp ci ñi sik lool nak lu graw la ndax damay wax né kon ñaari taxaway rek mo mëna am ben mu fekk né diiné joju ñu gëm du diiné ju mëna défar nit wala bok mu nekk diiné jo xamné mëna défar nit waye ñun ñi ñoko gëmul té ñaar ñoñu ben baaxu ci ndax tuumal l'islam né du diiné ju mëna défar nit gannaaw bu l'islam réaliser limu réaliser défar ñi mu défar ba tay fu nek mu ag fa ci aduna bi kon tuumal ko ne mu nta defar nit lolou sik rawko waye nangou ne man na defar nit waye ñun ñikoy wote wo ñun ñikoy mbubbo ñoko ñoko donul lolou mom benen affaire bu gëna graw la ndax su boba dañuy genné ci dairatul iman bokk julidi il faut ñu waxtane mbir jikko il faut ñu waxtane ko ndax ñent yef ba ci ñeuk modi ne diine ju ñuy askano suñu bop ñuy askane suñu bop muy l'islam kiko yalla joxone mu indi ko ci kaw suuf bañ ko laaje lan mo upp solo ci liko yalla yoni wala bok lan mo tax mu ñew fi lan la bëgg def daf ñoo wax ne dafa ñew ngir rafetel jikko yi dañ ko sas mu defar jikko ñi ko amulon am ko ñi ko amone mu gën ko rafetal kon ñun diine ji ñi bok ki yalla saso mu indi ko mom ci lambiñu bopam neena li tax mu ñew fi moy defar jikko yi te itam japp na réussir nako ndax man nañ ci dem ci kanam tuti ñu sét ndax réussir na mission bobu wala dét waye borom bi tabaaraku ta'ala mom bi muy wax lutax mu yoni yonti yalla muhammad dako waxe ci benen façon bu gëna yéme té moy wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin bi nga xamné moy ay bi nek ci suratu anbiya yalla na yonti bi suma lay yonné yërem nit ñi motax suma yëremulon nit ñi duma lay yonni yonenti bi néna bëgg défar jikko yi motax yalla yonni ko yalla mi ko yonni ne ko suma bëgg toona yërm nit ñi duma la yonni kon rafet jikko ak yërmane amna lu leen boole té li leen boole neex na xam ndax su fekke ne ben famille ben njabot dañoo bañante dañoo iñaanante dañoo xébanté dañuy soxluwante dañuy yakante der xam nga neene famille bobu day yermane du fa am waye budé am rew la rew mo xamni ñeeku dëkke duñu wax dëgg duñu ko def amuñu kaddu dañuy wor lo donc denk nit mu lek ko dañoo tayal dañoo yafus dañoo bari pexé dañuy lijeenti seen lepp dañ koy lijeenti duñ ko liggéey xam nga ne rew mo mu yermane def do am kon yermane moy rafet jikko yonent bi dafa wax liko yalla yoni directement yalla mom wax lay juddo ci yonent bi def liggey bobu te moy yeremané bokk julidi kon ñun wax deug yalla amuñu won droit ci ñaaw jikko ndax ku melni yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam nga xamne mom bi muy rafet jikko yalla yoné guko ndax jikko bobu ñuy tudde fenn nga xamne moy ndey ñaawte fi nga xamne koko xamal luñ ko jiñati mom la ko xamal mana wax ludul deug mana fenn jikko buñu ko jiñati mom la jikko bobu yonent bi dafa juddu rek xeexlu ko ndax xamna ne moy jikko bi nga xamne soko xasse am lu bonati lu nek man nga ko def waye
so xex ak sa bakkan ba bayyi fen lo jemati man ko ci lu bax yonti bi jud rek cheikhlu fen dem ci bañ tudde ko al amin ku wor ki ku wer ki kidul fen ki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ah yonti bobu su fekke fofu la jaar ak ñun jaar fa ak sahaba yi ba am resultat bi mu am nga xamne ku ci doon joxe misal tay do fi jox ci ay nit yu mu defar kon suñu waxé ni mom lañ gëm way way mbokk julli yi waruñu wona ñaaw jikko warona ñu def lu nek ba mu dess ñaaw jikko li yépp nak liko jur moy nit bokay defar ci ñaari bor nga koy jaaré bor bu ñëk bi moy jangal ko waye bor bi ci dess moy yar ko yar ak jangalé yonent bu yalla ma sa yoni ñaar yoy ñoy sa liggéey jangal nit ñi yar leen ndax ku jangul wala ku yarul mënta jariñ bopam bay jariñ keneen waye su ñaar ñi mënul and sax nak bu fekke ben rek nga ci mëna def na nek ab yar ndax ku ñu jangal te yaruñ ko mom man na tasum rew waye ki ñu yar te jangaluñ ko même bu fekke du mëna jariñ bopam itam du lor boromam motax su ñaar yi andé mo gën waye su ñaar yi muñta and nañ jël yar bi yar bobu nak mom lañ bayyi ciowli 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 moy dañu yaratu xam nga mbirum yar ñew na ci alquran wala dendale yar ak jangale ñew na ci alquran ci ñenti birab ñaar yi suratu baqara la nek ben bi suratu ali imran ben bi suratul jumaa bi ci suratu baqara ba ci nek moy rabbana wab'ath fihim rasula rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم ñu bari dañ yaakar ne jangale mo wara jitu yare te lolou njumte la deug la ay bi nga xamne alquran dafa waxe ci lamiñu yonte yalla ibrahima jangale la ñeuk tuddu ci yar ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم waye bi yalla waxal bopam mom té moy kaddu yi jip ci yenen ay yenen sar yi mo xam bi nek sourate baqara wala bi nek sourate ali imran wala sourate juma yalla mom bi muy waxal bopam yar la ñëk tuddu ci jangalé buñu jëlé misal ci kama arsalna fiikum rasula rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba nga gis ne fi yalla yar la fi ñeuk tuddu ci jang lolu mi ngi sourate baqara bo deme batay ci sourate ali imran momitam laqad manna allah ala al mu'minin id ba'atha fihim rasulan mi ngi nek ci wayuzakkihim wa yuallimuhum al kitaba wal hikma fofu tam yar la jital ci jangale bi mu deme sourate juma itam te moy huwa alladhi ba'atha fil ummiyin rasulan ba ay bi la tajeex daf ne wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin nga gis na kon yar mo upp solo jang jang lu am solo ndax yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam bu len fatene biko yalla yonne ojas bi mu ñëk am ak jibril jangal la ko jibril jax ndax borom bi da ko bëggon yëgal ne ko lim koy sant ku xamul munu ko waye nak ku xamul kan moy ki xam te yaru motax yantibi sallallahu alayhi wasallam yalla daf ko yar yalla yantibi ci bom mo xne man yalla ma yaral bopam te ni ma yare be rafet kon yar bi mo jitu njang mi meme ci yantibi yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam yar dafa am solo mbok yi gis nga sun yaratut yok jang nit ni du don dara ludul yok fitna gis nga biñu baye yar nu nit ñi gëna jàng rek fitna di gëna am nu giit ñi di gëna jàng rek coono di gëna am ndax ku jubati gu xam
ku jubati ku jubadi ku ko xam dafa melni mbokk yi dañu bëgg dag ci téléphone waye nañu may ñu may ñu bañu dem ci fan bi téléphone bi nak ñu door ubi téléphone yi inshallah buñu démé ba 9h jot bu soob yalla ba 10h jot bu soob yalla dañu ubi téléphone yi ñu may ñu ñu daana rek inshallah kon il faut ñuy téw mbirum yar gis nga fi ci sénégal sénégalais yi nga xamné am nañ lo upp juroom ben fukki at jëm juroom ñaar fukki at té moy sénégalais yi nga xamné li jitu ci sen yar ñi ngi ko amé lu jitu indépendance sénégalais yoyu li fi dess ci ay jikko yu neew yu bax ñoko yor ndax boba dañ daan yar waxna ba tay ne chance bi senegal amone li tax mu am cadre yi amone nit ñu am valeur yi amone nga xamne tay buñu démé bay titre état ci senegal état bu démocratique état bu deuguer du buñu koy titre tay ci ñi tabax état bobu ñoñu ñoy yi nga xamne dañ leena yaron lu jitu indépendance té yar bobu ñu leen yaron yaru diiné la won dama wax né toba bi ñew nañ fi yag nañ fi fexé nañ bi duggal fi enseignement bu français mais éducation mom yalla baxna ba ci fulla mag ñi naka jek éducation mom islamique rek mo fi amone lima bëgg wax moy niñu daan yaré nonga daara bi lañ daan yaré élève bi lool motax élève bi don jang français lepp lo ma sa xamné bu ca ndonga dara nekke bu sene serigne daram daw bu ca elew massa nek bu sene maitram daw ndax boba li ndonga li serigne dara yi ayé le maître di ayé ndax boba serigne dara ak maître ño bokku len yar ño bokku nuy len yaré lol mo taxone yar bi yaru diiné la won mo taxone lu nek jang nañ ko sénégalais jang nañ lu nek ci ñëkk yow ci afrique lañ bokk réew yu bari ci afrique yi ñu wër ci taw colon yi sen cadre yi ay sénégalais lañ won yoré administration yu yor yi ñu rafet fi ci sénégal ñu yor état bi tabax ko tabax yi ñu rafet ba mu ag fi tay ñukoy titro lepp lu fi am ci lu bax ñoñu la génération bobu la té mo génération bi nga xamné dañ leena yaron lu jitu indépendance ah biñ démé ba am indépendance nak ñu def yeneen pexé légui au lieu ñu bayyi enseignement bi muy français éducation bi nek islamique ñu bal jël enseignement bi éducation bi yépp légui nak défal def ko enseignement ak éducation française nga xamné légui dañuy yar xalé bi diko jangal tuwab diko yaralé yaru tuwab su ko défé rapport bi doxon relation bi doxon digënté ki koy jangal ak élève bi dootu nek digënté nit ak wayjuram nga xamne lepp lu la sa wayjur doon ay ci kër ga so ñëwé ci classe bi soko bëggé def maître bi ayé ko mais rapport bi légui rapportu akil administration la rek légui maître bi dañ koy fay salaire war la jangal yow da nga ñëw am bourse wara jang ci classe bi yoonam nekku ci yow ci comportement jang rek lañ ko sant ni nga mel yoonam nekku ci so saga amul droit ayé la ko su gisé ngay jalgati amul droit wax la ko lélé sax nga gis ci élève bo xamné xër gi mu xër ci yar ñi muy jangal ndax jappelé ay domam man na jur mu laal ci kenn jëm ko bacc baccal ndax bu ko domam defal mu bacc baccal ko ñu yobbu ko police ah biñ commencé yobbu jangalé kat yi police nak jangalé kat yi laaj lu tax ñu ne leen légui kat xalé yi seen yoon nekkul ci ñoom jang dong ngeen sekk ak ñoom seen yoon nekkul seen comportement ah jangalé kay tam dal li téy seen bop téy seen loxo buñ la gisé luñ la mëna gis ngay def lu mustafa do safano ak yar lu mustafa no safano ak jikko ñu ne sama yoon nekku ci ndax itam man na ci duggu te dess ci kon ñun fi ñu egg ñoo fa bëggone egg ndax nit itam munta dem ci suuf su nangu kani jifa kani rosé ci ndox mu baax kani ga sax dem ba meññi jot muneko dama joom buguma won kani pom la bëgg nga meññi ko xam nga lolou du soti lolou moy problème bi mbokk yi wala bok lolou ci problème bi bok la bok kon il faut ñu xolaat yar bi yar mo jitu jang yar nak
diina dong nga ko man motax ña diina yaron ño jup bañu baye yare ci diina la juba di xew lolou deug la lolou c'est une réalité lolou il faut ñu nang ko suñu bëgge genn ci situation yiñ toll ni tay tembe kon tamb bu ñëk bobu rek jarna ñu waxtane waat miru yar ci Sénégal bu baaxa baax waye tamb ñaarel bi moy war nañu waxtane waat miru yar ndax yara diku gi ci réew mi dafa jël sénégalais bi defal ko ñaari personnalité sénégalais bu nek légui ñaari nit le wala bok ñaari sénégalais ño am sénégalais bi nga xamné da fay jaamu yalla guddeg beccëk ba paré ku mu jekk sa alal nga ñak ko lumu la wax du deug so sekké ak mom mu wor la té fokk fek mi ngi julli ak di wor ak def lepp li ñu tuddé pratique culturelle sénégalais yu mel non am nañ ci dëkk bi ñu bari lañ sax ñu bari lañ sax nak am sénégalais bo xamné mom ga mom deung neexuko du fenn du wor du rambaaj du sacc waye diina ji yoonam neeku ci lolou moy tekkale gi ñu tekkale jaamu yalla ak jikko tekkale gi ñu tekkale tek fele jaamu yalla tek fe jikko mo jur ñu am ñaari xéetu sénégalais bu jup c'est relatif lima jublu ci jup moy amna ay jikko yu ma am yo xamne jikko yu bax la ndax amna sénégalais yo xamne duñu wor mukk amna sénégalais yo xamne duñu fenn mukk amna sénégalais yo xamne luñu momul duñ ko laal waye ken xamulen ci jaamu yalla ak bëgg diiné lolou mo jaadul li jaadu won moy sénégalais bi nango jaamu yalla mom moy am diiné ndax jaamu yalla yi am jikko sénégalais bi nango jaamu yalla moy rafet jikko ndax jaamu yalla yi bëggona rafet jikko rek motax yalla sant ñuko yonti wax nako ci jaamu yalla gi ci ñëk ëpp ci doole moy julli القران ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر جولي سوكو بوروم ديفه نام كو ورا ديفه موم دو توغ بوبام دو توغ مورومام فحشاء موي بيب جيف بو خامني داي ديلو سي كيكوي ديف لورانغي بي سي موم لاپي منكر moy bepp jëf bo xamné ki koy jëf lorangé bi ci ñim dëkkal lay déllu mune ki julli té julli ga baax mat du lor bopam du lor nawlem du togn bopam du togn nawlem kon su féké da ngay fanan ci jakk ji di fanané na fi la té fo tollu di togn sa bop té moy di def ay moy yalla yo xamné daf lay lor fo togn di fo tollu du togn sa dëkkando kon sa julli gogu baaxul li ñu wax ci julli man nañ ko wax ci jaamu yalla yépp kon bokk na ci li jëmmal yaquté jikko ci réew mi moy tékkalé biñu tékkalé jaamu yalla ak jikko am ko xamné day jaamu yalla rek té ñaaw jikko lool am ko xamné dafa rafet jikko waye du jaamu yalla model biñ bëggoon moy ko xamné ni muy jaamo yalla lay rafete jikko ndax lolou mo wer lolou moy natou kay bi gëna wer yonnati bi sallallahu alayhi wasallam joxe na firne ci lolou dafa am ben bis yonnati bi tok ak sahaba yi giñ ñetti yoon ndax lu mu bëgg wax té bëgg ñu gën ko gëm ndax yant bi lu mu wax ñu gëm ko ndax mom la yantiqu anil hawa mom munta fenn ndax bëgg ko da ko xeexlu té bam koy bañ nekkul yonent kon té ñepp ko xamé ci loolu ñepp xamné yant bi lu mu wax dëgg la kon su doxé ben information ba paré bo la ko giñ lamuy wax da ko ñor motax
mune wallahi gëmul yalla wala pédagogie bobu ngir ñu jox importance lim bëgg wax dafa ñëk giñ da ko ñëk génné ci l'islam ba paré wallahi gëmul yalla wallahi gëmul yalla wallahi gëmul yalla sa ba yeb tit ndax xamewuñu won yonent bi muy waxé non ndax ko xamné xamna né lum wax ñiko wër gëm ko kon jarul muy giñ su giñé rek amna lutax ñu ne ko sang bi ki gëmul yalla kan la mune man la ya'man jaruhu bawa'iqu julit bi nek ci koñ bi di julli di wor di dem makka di genn asaka di def lepp ñu waye julit yi munu ñoo mucc ci ayam koku mo gëmul yalla kon nek gëm yalla moy julit yi mucc ci saw ay kon nek gëm yalla moy may nit ñi jam kon gëm yalla moy amal nit ñi njariñ nek kon jaamu yalla go meuna takko saxoko te boole woko ak rafet jikko boole woko ak meuna jariñ nit ñi boole woko ak baña meuna togn nit ñi su boba ya tuddé sa bop ku gëm yalla mais yonent yalla muhammad sallalahu alayhi wasallam mi nga xamné mom la yalla xamal ñi gëm yalla ñoy ñan mom néna bokku lo ci julit yi yalla ñu yalla bussal ci lool dafa am benn bis yonent bi tok ak sahaba yi di waxtaan wu yaatu di nemeku njabot gi waaw ana diw ah diw day mi ngi place sangam mi ngi def nangam waaw ana soxna diw ah soxna diw day mi ngi place sangam mi ngi def nangam ba ag ci soxna so xamne da ko laaj ñu ne ko ah sang bi koku day ku meuna jaamu yalla koku day ku meuna jaamu yalla la du jog ci jakk ji guddeek beccëk dem na makka ay yoon umra yi nak ken xamul ñaatu la koñ bi mu dekk jakk ji moket yi fi nek moko jënd na jakk jënal na jakk ji te radio lu ay yoon daayira yi nek ci koñ bi mo xam bu mourid bi la wala bu tidiane bi wala bu qadir bi daayira bu ci mom di doon bu fekke dafa ayle lele mu jox len nak lele sax mu luyel len kar ah koku day kon ku meuna jaamu yalla waaw jikom nu mel ñu nek fofu nak la problème bi nak wax deug yalla malgré lool yep nak kumu xulor rek mo la togn yanti bi ne hiya finnari yanti bi nek fi sax di guddal mbayum nor bi daf ne koko nga safara te deewagul kon ndeke julem yu bari yak umram yu bari yak aj makam yu bari yak moketu jakka jak climatisation bim defon ci jakki jek nagu gam yek nagu magal yim dan joxe kar yim dan luyel ñom ñepp hiya finnari du te safara la jëm ndax lolu mu def li taxon ñu sant ko ko moy bëgg mu may nit ñi jam te mayu len jam ñu continue waxtaan yi ba tudat keneen mune ana soxna diw ka soxna diw day wax deug yalla mi ngi fi wa ñu jaamu yalla am def ñu na mom nak l'essentiel dal dana ko def dana julli juroom mom te itam wax deug yalla li ci upp ci jakk ji la koy julle masna dem makk ben yoon umra nak mom yoonam neeku ci yi ci dess yep nak yoonam neeku ci farata yi dal mi ngi koy def waye nafila mom yoonam neeku ci wax deug yalla buñ waxale deug yalla rek yantibna koku day doyna war waye jikom nak fum nek ñu ne ko ah mom nak mom wax deug yalla ku xulok mom ya ko togn yantibne hiya fil jannati koka nga aljana kon mbok julit yi gem yalla ak nek julit ci jikko jël ci jikko lañ koy natte kenn du ko natte ci ay jaamu yalla même bu fekke ne jaamu yalla mo wara jur rafet jikko lolou lu jara baye xel modi ne waruñu takale diine ak jikko waruñu takale aduna ak diine ñu bari ci sénégalais yi dañoo defé ne ci jakk ji rek lañu wara nek julit su ñëwé ci jakk ji
duñu fenn duñu wor duñu rambaaj duñu tukhal waye buñuy genn jakk ji rek lepp lu ay won ñu def ko ñi ngi jëm fim ne ñi ngi jëm ci wëru koor yalla ñu ci egg ak jam bu koor gi ñëwé da ngay dem sénégalais yépp ay malaka lañ ñeppay bëgg baaxaat ñeppay jëma baaxaat ñeppay def effort ci bayyi li leen l'islam doon téré nga xamné xamoon nañ ko waye buñ né suba la korité nga dal di commencé dégg annonce yi commencé dégg annonce yi commencé dégg ñuy wax di woté ci lepp lo xamné jappon nañ né ñom li tiaxaan la li fola nga dégg ñu commencé di ci woté ndax déllu ci sen tiadu gi lolu culture la ci sénégal dafa ma dafa dem ba nek culture moy dafa am période bo wara bax ak période bo wara bon dafa am lié bo mëna baxé ak lié bo wara boné mais lolu mo amul ab julit julit la ci heure yépp waye ab julit julit la wara don ci bërepp yépp fék rek la wo problème bobu sax julit dess na ndax worul ndax heure bi nga nat ci def ci lu bax ak heure bi nga nat ci def ci lu bon so démé ci heure bi nga nat ci def ci lu bon dé fék la ci nak heure bi nga nat wala bërepp bi nga nat défé fa lu bon so joggé dem ci bërepp biñu waré défé lu bax def fa lu bax so la dé féké ci heure bi ngay défé lu bon nak lay wax yalla dama don xaar touti fi paré ma dem falé mbokk yi lolou woru mbokk yi lolou woru rawati na jamono ji nga xamné dé yomb na lol dé fu nek lay fekk nit légui dé mom kèn musuko mëna soralé mais jamono ji tembé la gëna nakré soura ndax li dal nit ñi kèn xamuko ndax lu bëré nga dal nit ñi ñukoy yobalé ndax fitné jamono fekk bu doon jamono amna jamono yo xam bu leen dalon ñu yegg né dal na leen waye rythme bi nit ñi dundé légui ak fitné jamono taxna nit nga yobalé ay fièvre yo xamné ray na nit bataay teural na nit bataay da du ko teural mu defé na fièvreul fekk fièvre na bu yagg kon dé yagg na bétti nit waye jamono ji la gëna yomb lu muy bétti nit kon nak wut fi heure boy bax ak heure boy bon wut fi milier boy baxé ak milier boy boné worut kon mbok julit yi diiné aduna la ak alakhirah diiné jaamu yalla la ak njub kon rek way ñun ñi gëm ni yalla diiné ci yalla joggé ñun ñi gëm yonte yalla muhammad sallalahu alayhi wasallam nañu gor gorlu ci bax fuñ dem yobaleko fa fuñ yobale bax gogu yobaleko fañuy liggé yobaleko fañuy jaayé yobaleko fañuy bayé bép activité buñuy def nañ fa yobale mbax gogu ndax xaj na fa ta amna fa place waye buñ jël mbax denc ko ci bërepp di lijeenti suñu mbir buñ paré dor ci adal lolou worul lolou woru te kèn jangalé wuñu diiné non ñentéli point bi tax ñoura waxtane wat mbax ak jikko moy ni ñu mel té moy ñu upp ci ñun ni ñu mel ni ñu ñak jikko ni ba paré tudd ay julit da fay jural fitna ñeneen ñi xam nga alquran gi wax yalla yalla buma def fitna ci yéfer yi la tajalni fitnatan lil ladina kafaru xam nga lolu boko déggé bo deful attention do ko meuna comprendre lan motax l'islam di bagn ku nek fitna ci yéfer yi waye fitna ci yéfer yi du dara ludul mel no xamne ab yéfer du la ñé ba dug ci diina ji su baba fitna nga ci mom ndax man na am bo melone ni nga wara mel mu ñé la dug ci diina ji kon jikko ju ñaaw ji nga yor ba tax xemé mul nek julit jikko joju fitna ci mom ni mu amé ci digënté julit bék yéfer yi non la andé ci digënté julit ak julit bok na ci li tax bax jafé sénégal moy ñi ñu sento bax té moy ñi tuddé sen bop ay nitu diiné ay oustad ay imam ay sëriñ ñi ko tuddo so len xamé do len ñé ñi ëpp ci ñom so len xamé deug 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 do len ñé
ndax do fekk ci ñom jikko yoy naw bo démé sax jikko yu bon yu bari yo xamné yow xex nga ko ba man ko ci sa bop so démé da ngay fekk ni ñom mënu ci mënuñ ca dara seen bakkan mënu ca loolu dara loolu fitna la ndax ko xamné dañ la sento baax ki nga xamné dafa bëgg ñew ci yow ngir jang baax su ñewé gis né mo la tané xam nga ni koku dutu def ben effort té loolu bok na ci li jafel mbax sénégal bok na ci li jafel mbax ci sénégal moy ñi tuddo diiné ñi koy tuddo ñi ci ëpp jikko wo wuñ jukkay diiné ñi ci ëpp defuñ ben effort ci sen bop ngir mëna xéxé sen bakkan ba bayyi yu bon yi kon loolu fitna la ci nit ñi waxna ko ci ay waxtaan yu bari su fekke ki ñu sento baax baaxul loolu mën na dem ba duggal ci xelu nit ñi ñaxasu baax ak bon su fekke ne ki ñu sento baax da bon ki mbubbo mbax da bon loolu mën na jur mën na dem ba jur ci xelu nit ñi ñaxas mbax ak bon ñu dem ba nit ki dootu xam lan moy mbax ak lan moy bon té loolu day yok jafé jafé bax motax dama wax né bax musta yomb bax musta yomb bono yomb ndax bon mom bayéku la rek ku bayéku bon bax nak doxu yégg la soy yégg ñaari effort ngay def effort continuer ci yégg bi ak effortu tok fi nga tollu so munta continuer ti nga tok fofu ndax kuy yek bu baye ko day daanu donc soy yek da nga def effort pour avancer mais di nga def effort tam pour téé sa bop fi nga tollu motax bax jafé bon nak daanu la rek boy da ngay baye ko rek so baye ko daanu motax ba bon ko gëna yom waye li bax don bon bax li bax don jafé dem naka fekkone bax da nek fele ñu xamne li moy bax bon nek fele ñu xamne li moy bon taxone na ki bon su deme ba yek ci bopam yene beug bax da nan ñoket dem fa bax nek ndax bax tay ci tay nak dañoo jaxase bax ak bon be bo joge do xam fu bax nek ndax la tudon bax dem mo tudd bon tay la tudon bon dembu mo tudd bax tay te limay wax xam ngeen ci dara lima bëgg wax moy fi ci senegal amon na fi métier yo xamne kuko métier wo so dajé ko yaakar ñaanam gu nangu dang ko naan ñaanal ma yalla genné ma ci lima nek bala ma faatu fi ci senegal amon na fi xéetu métier yo xamne kuko massaané métier wo so dajé ko yaakar ñaanam gu nang da nga nan ko señ bi ñaanal ma yalla genné ma ci lima nek bala ma faatu tay ci tay metti yoyu nit faatu na ca nek waliyu tay ci tay metti yoyu fexé nañ ba muy metti bu nit mëna nekké waliyu xam nga problème ñëw na parce que légui kan lan moy bax ak lan moy bon té ñaka xamé bax ak bon lu graw la jaxé bax ak bon itam lu graw la dama koy netali toujours dafa am ben dekk bu nek fi ci boru njourbel so genné njourbel jëm mbacké ay juroom ñaari kilomètre yoyu ak lu tek amna dekk bu nek sandé jor ñukoy wax kër dam amna jakkaju fa nek amna xabru bu nek ci penku jakkaja ñafa dekk sek lañ sante ñu bax lañ ka fa dekk itam nit ku bax la won ci muqaddamu sidage malik la bokkon ay njabotam dañ koy defal ñaan annuel leg leg bu ñaan gi joté dañ may wo bolé ma ci ñi fay def waxtaan amna at mo xamné dama fa dem dajé fak ay mbokk ndax fofu ci bawol la bok te defa jégué touba te dekk yi leen wër yépp ay daara lañ ma dajé fak ay mbokk mbakk yu bari ma sha Allah am ci ñom ku wax jël kaddu joxifa bind bo xamne kéro la ko mokal batay ndax bind ba daf ma ñor
ndax dafa réglé problème yu bari yu ma jaxalon seigne bobu dafa jël kaddu mu né dafa am ben bis seigne touba ci ndiarém mu né talibé yi li tambalé fi ci bawal ba salum nit ñang fi na xassar bëgg baax rek mu teleen tic li tambalé fi ci bawal ba salum nit ñang fi na xassar xassar moy lu bari bëgg baax rek baax teleen tic ñu ne ciel mu ne ndax xam ngeen lutax baax teleen ñu ne ko dedet makki mu ne baax daf ne bërek ne cëpp fele ne man duma and ak bon neena bon itam deg wax joju dal ne beurep ne cëpp ci faja dess ne ko man itam ëppulo mu fulla duma and ak bax neena yalla ne man mi leen bind itam day duma leen bolé bax neena beurep ne cëpp fele no do and ak bon bon neena beurep ne cëpp fele ne mom do and ak bax yalla mi bind bax ak bon ne man mi len bind tam de duma len bolé neena nit dal dina beuret ne cipp fele ne man mi ma len di bolé kon wax ji moy nit moy wané wi nit mo bolé yu munta and moy bolé bax ak bon neena seigne touba ne est ce que xam ngeen bolé bax ak bon lu muy nuru nu mel ñu ne ko dedet mbacke mu ne bolé bax ak bon mi ngi melni yar ganar neex la nga yar say ganar bañu mak nga duggal len ci ngunu tej ngunu la walbeetiku dugg ci all bi reub ay tilli bam bari nga ñew ubbi ngunu li duggal ci tilli yi upp ñu fanan su beut cete lu nekk ngay am bam dess ganar seigne touba neena loonu la bolé bax ak bon mel kon bax du fa amati mu wax wax ju yeme ci ëpp solo ci lam wax moy légui bon mom moy lo sonné won ci def lu bax sonné ko ci bon jogé fi ndax bu bon jogé rek bax am ndax bax mom moy magal bopam kon mbokk julli di il faut ñu xolaat suñu bop ñu moytu bolé bax ak bon té bolé bax ak bon façon yi da bari damay wax ne lélé nga dégg ci émission yi dam ci télé ak radio yi man joxewuma akku joxewuma atté sharia ci benn mbir amna ñuy animer ay po ay fo ño xamné mom nit ñi xamnañ la fo la mom dagan na haram la loolu du tém bi loolu tam du sama fan tay waye fo la mom fo bi mom ñepp ko xam ñepp xam né li fo la bët bu set nga dégg ñi ci animer nga dégg ku ñuy askanélé kilifa diiné wala doomu kilifa diine mu wote di féliciter koku di ci contane koku nan ki mo wa sama serigne la xam nga ya problème ndax su fekke ne koku ñuy askane diine koku bok ci keur diine mo xam serigne la wala doomu serigne la mom moy wote ci xew xewu foy di encourager ñakoy def jaxase bax ak bon ñewna te bu bon jaxasok bax rek bax mom joge fi kon lolou lu jara baye xel la mbok jidini kon gis ngeen ne mbir mi du lu yomb mbir mi yombul il faut ñu waxtane ko il faut ñu wadjal ko il faut ñu jogal ko il faut ñu gëna jox yar place am jang baxna lol waye jang mi bax moy jang mu ko yar am waye ko yaradiko soko jangale indi nga fitna te lolou mo xew ci jamono jangal nit ñi bañ ne ar basse ba pare yak leen bañ ne ya xet ba pare ñu bëgg jamm am ñu bëgg yermane am ñu bëgg naflay am ñu bëgg xewal am lolou munta and lolou motax ci kanam tuti inshallah xamna fek fukki minute ak juroom dañu ubbi antenne bi pour ñu bëgg bok ci waxtaan bi wala ñu ci bëgg dolli wala ñu ci dégg lu jubul lu ñu bëgg jubanti ñu ubbil leen antenne bi inshallah ñu dugg ci waye
li lay tay la won ci waxtaan wi dana ñew legi rek tuddal leen ben jikko bu am solo bo xamne bokku na ci jikko yiñu gëna ñak fi ci rew mi moy jikko biñu tuddé as-sidq as-sidq bala ma ñew ci jikko yoy sax dana woné ben meññat ben njariñ yo xamné kirafet jikko dana ko wat jariñoko bobu bi ci ñëk moy suñ la lajoon tiyabu yi nit mëna yobale al-akhirah ba bu ñuy pécé bagageam mu dis lool ban ci bagage yoyu mo gëna dis ci bagage yi nit mëna yobale al-akhirah ngir suñ koy pécé la aw yiwum yiwum ëpp safanu yiw ne ko jikko bu rafet yonenti bi mo wax lolou ci hadith bo xamne abu daud moko bind ne ma min shay'in athqal fi mizan al-'abd yawm al-qiyamati min husn al-khuluq yonenti bi neena amul lu gëna mëna dis ci balance suñuy pécé jikko yi suñuy pécé jëf yi amul lu julit mëna yobale mu dis gan ba blas buñu ko tek mu note ay jëfëm yu bon ludul jikko señ la lajoon ñi gëm yalla kan la ci gëm yalla am gëna mat neel ki gëna rafet jikko lolu hadith la bo xamne abu daud mo bind na hadith bu wër la yonent bi ne akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan yonent bi neena suñ la laye ki gëna mat ngëm yalla ki gëna mat l'islam neel moy ki gëna rafet jikko suñ la lajoon bu yowmal khiyamé baña dugg aljana yalla nañ ko yalla defal ñun ñep kan ci ñun moy gëna jégué fu mu dëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga dëkk no yonent bi lu neex la kan ci ñun moy gëna jégué kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam neelen moy ki gëna rafet jikko lolou hadith la bo xamni imam bayhaqi mo bindina hadith bu wer la yonent bi ne inna aqrabakum minni majlisan yawm alqiyamati ahasinukum akhlaqan ki kërëm di gëna jégué sama kër aljana moy ki gëna rafet yeen jikko suñ la laaje jaamu yalla yi gan jaamu yalla mo ci ëpp lu muy duggal nit aljana neel jikko ju rafet lolou yonent bi moko wax ci hadith bo xamne imam tirmidhi neena hadith bi werr la yonent bi ne aktharu ma yudkhilu an-nas al-jannata taqwa allah wa husn al-khuluq taqwa allah wa husn al-khuluq suñ la laaje jaamu yalla yi kan la ci yalla gëna bëgg kan la ci yalla bëgg gëna bëgg neel ki gëna rafet jikko lolu hadith la bo xamne imam haythami mo wax ne hadith bi werr la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yonent bi صلى الله عليه وسلم يا دنجون يا رسول الله من احب عباد الله الى الله قال احسنهم خلقا دنجو لاج نكو كان مو غنا كان لا غنا يالا غنا بك سي جامامي مو نكي غنا رافيت جيكو سن لا لاجي كان لا يوننتي بي غنا بك سي خيتام بي نيل ني غنا رافيت جيكو لولو ام حديث لا بو خامني امام احمد مو بيننا حديث ورلا yanti bi ne ala ukhbirukum bi ahabbikum ilay khana beug len ma wax len ki ma gëna bëgg ci yeen qalo bala ya rasulullah qal ala ukhbirukum bi ahabbikum ilay mu bamuko khana beug len ma wax len ki ma gëna bëgg ci yeen ñu ne ko bala qal ahsanukum khuluqan moy ki gëna rafet jikko mbokk julit yi yiw yeb mi ngi ci rafet jikko yiw aduna ak alakhirah mi ngi ci rafet jikko musiba yeb mi ngi ci ñaaw jikko yi musibam aduna alakhirah mo ngi ci ñaaw jikko kon legi dana mëna ñëw nak lu jitu ñu ubbi inshallah téléphone yi ci jikko bu am solo bu ñu bari sagane muy jikko deggu deug mbok yi jikko bu am solo
moy lan deug moy wax lo gem te li nga wax nek deug deug moy lan deug moy di wax lo gem te li nga gem nek deug ndax nit ki man na wax lu mu gem te lam gem du deug koku deugul nit man na gem deug wax lu dul deug koku tam deugul kon deug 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 moy di wax lo gem te li nga gem nek deug lolou nak moy jikko bu ama am solo bo xamne yalla tag na ci julit yi batay yalla ngi tag ci suratu ahzab aya ñaar fuk ak ñet minal mu'minina rijal sadaqu ma ahadu Allah alayhi yalla neena amna ci nit ñi amna ci julit yi ño xamne luñu wax yalla def ko luñ digo ak yalla matal ko ba legi li jikko yi jaxoso jaxaso jaxaso li adna yaq yaq amna ba legi ci rew mi ño xamne luñ wax def ko wala bok luñ wax jëm ko te duñ wax mukk luñ gëmul yalla ne julit ñi ak lu jamono yaq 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 amna ci ñom ño xamne luñu digé matal ko luñ wax def ko mu wax ci sourate muhammad fa idha azama al amr falaw sadaqa allah lakana khayran lahum neena bu mbir yi taré bu tiaxan démé deug dess ñom bu baba buñu deggo lolou mo gën ci ñom situation julit warta ag ci ben situation bu tax mu wax lu dul deug wala mu def ko yalla ne lu mbir yi tar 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 so ci julit agge wax deug def deug mo gën ci mom situation waruko jaxaso wala mu jafé ko ba tax julit bi di wax lu dul deug wala mu koy def yalla wax suratu nisaa ومن يطع الله ورسول فأولئك من الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا سو بغي بوك سي ماتني دا ناي دغ ماتني موي نبيون صديقون شهداء صالحون ني اي كليفه لاني سو بغي جتاي بو دم فا كليفه يي توك لاني لاي وو دا ناي دغ même bodul kilifa yanti bi neena so beugé jotaay bo tew fa kilifa ye tok lañ lay wo nga tok fa ak ñom da ngay deggu même bodul kilifa day nang nga tok seen ndax deggu ngay degg ndax da nga leen di rassurer ndax dañ lay wolu yalla wax ci suratu ahzab li yizi allah sadiqin bi sidqin wa yu'adhib al munafiqin إن شاء أو يتوب عليهم يالا نينا دغ دورير بروم دغ دورير بروم لي ولا في خيونا دورير بروم وايي دغ ويتام دورير بروم تي كو دغول موغال دونغ لاي جيلي سي لمام موغالوم ادنا ولا الاخره ناخ سو دغول دا ngay سون ادنا سود الاخره لولو موغال لا دغ نك دورير بروم لولو يالا واخ نكو سورة احزاب موي لي ولا في خيونا دورير بروم kon mbok julit yi deggu day taxa bok ci ñu ragal yalla yalla nga wax ci alquran walladhi jaa bis sidqi wa sadaqa bihi ulaika humul muttaqun suñ la laaje ku ragal yalla moy ku deggu kon ku deggu moy ku ragal yalla yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxna ci hadith bo xamne dafa ñew di firi yi ñu bëggono wax yépp dafa waxne la tazalu hadhihi al umma bi khair ma idha qalat sadaqat wa idha hakamat adalat wa idha turhimat rahimat hadith bu gatt la bu daw yaram bu yaatu bu riche
yonent bi neena sama xet yi fo len fek ci jamm lañuy nek yonent bi mu ne sama xet wi fo len fek ci jamm nga len di fek jamm ak natange kel mu dal ak yokute fek ñi ngi respecter ñet mbir ba ci ñeuk moy bu ñuy wax deug lañuy wax idha qalat sadaqat suñuy atté njub lañuy atté idha hakamat adalat wa idha sturhimat rahimat su uppé nit dolé yërem ko mépp réew mo xamné ñako dëkk duñu fenn mépp réew mo xamné ñako dëkk deug lañuy atté ak manuté mépp réew mo xamné ñako dëkk ku upp nit dolé yërem ko réew momu jamm du fa jog réew momu réew natangé lay doon réew momu ku fa dëkk sa xel dal réew momu ku fa dëkk mëna guddu fan kon mën nañu ma ngi wax sa mbokk technicien mën nañu bayyi légui téléphone bi inshallah mbokk yi ci biti commencé duggu ngir yok ci waxtaan wi liñu japp né manki na ci waye surtout buñu amé laaj ñu laaj ko yonti yalla muhammad néna mépp mo dem rew julit bo dem ñako dëkke di wax dëgg ñako jité di atté dëgg ña jité ñañu jité ñepp ku upp nit doole yëram ko rew mom rew natangé lay doon rewum jamm lay doon rewum dal xel lay doon li moy wax ci masna wax ci aéroport jamono yele ci les années 80 ta yoñ fa dan def conférence yag yoyu ci wér koor ba légui sax ñing koy def inshallah même reine ji sax bu soob yalla programmé nañ fa ay conférence ta yoy may def conférence ci walu économie islamique masna wax ben at ngir takine sénégalais yi ci ñom la bok né sénégal buñ fi bayyi won fen juroom ben wér rek développé seigne ma won laaj ma légui yow ban solution nga am pour sénégal développé damay wax né nañu def campagne de sensibilisation bayyi fen juroom ben wér kessé juroom ben wér yo xamné kenn du fen sénégal ñu doy war lañ mbirum fen dañ ko woyefal ba taxna sax bugguñ koy wax fen so de waxtan tuddu fen dañ nan da nga vulgaire puisque paré wuñ pour bayiko motax bu len ko wax ci turu wu len di heurté liñ bëgg moy nga nan wax lu amut ak waxu neen te fen moy luga bi moy lak bi moy xet wu nek ay mbiram da ko wutal tur wax lu dul deug wala fen la ko tuddé arab tuddé ko al kadhib yonnati bi sallallahu alayhi wasallam kenn yemou ko tumal ne dafa vulgaireon mais fu massa fek batu fen la koy wax kadhib lay wax waye senegal comme ñun fasiyene wuñu bayyi fen ñi ëpp ci ñun moy liñ bëgg moy tur wi nga bayiko ndax da nga leen di heurté mané fen bobu yalla xamna ne buñ ko bayyi won suñ defon campagne c'est à dire effort bi ñi def ci planning familial alal diñ ci def médiatisation biñ ci def mobilisation buñ ko defone def ay campagne ay mobilisation ngir sénégalais yi bayyi fen suñ ko bayé juroom ben wér rek sénégal développé ndax bu boba dana téggu ci yoon wo xamné insha allah dootu ci delu gannaaw lolou waxon nako mang koy bamu wat ndax xam nga né économie li ci ëpp solo moy confiance su confiance amé rek économie développée ndax réew mi li tax yeuf yi doxut du xaaliss da fé amut waye xaaliss bi fi am ñiko am dañ ko nangul ak génné nanguñ ko génné ndax wolu wuñ ñi jakar lol nanguñ ko génné ndax waaji di giñ ci yalla né liñ ko lebal bu ko lebé dana ci liggéey am ci bénéfice dello bor bi
seddi ki ko joxone ci bénéfice bi wajoju giñ na ba tayi te waxul deug bet bu set nga gis ku ñew sénégal ak alalam capital surtout suñ bokk immigré yi ñew am yéné investir alal joju fi ci sénégal wër ay mbokam waxtaan ci ak ñom jox len ko ñu commencé projet yi bala ñoo def 6 mois rek gaay nako tungañ lek ko ba paré taxaw feulé diko xass su ko dé day mujjë reccu bu amé chance déluat su amul chance tok fi wala kana comme ñom ñaata exemple lañ am ci lool ñaata exemple lañ am ci nit ñoo xamné dañu dem Europe lu neñu tej ko ngir dajalé bo xamné li tax ñu mën ko dajalé moy amone soxla yuñ fajuk di muñ rek ba dajalé astout né nako yobbu sama rew suma démé and ak sama mbokk ñu yahatan yahanal ci ma tedd ci ñom itam ñu tedd ci mu indi ko fi dajalé ay mbokam waxtaan ci ak ñom taxawal projet bi ñu def 6 mois rek ñu nako tungañ lek ko ba paré continuer diko xass su amul chance déluat fi lay dé ak ñom ci ñak gogo lool lu tax parce que dañuy fenn parce que dañ ko fenn parce que lañ ko waxone amut waye suñ ko fennulon lañ ko waxone ñu def ko kon dana am réussite kon projet bi dana meñ su meñé non seulement dana tedd ay mbokam tedd waye mbokam immigré mim bayyi won ci all ba tém ragal ñew dana ñëmé ñew té bu ñëwé réew mi développé mbok yi confiance moy développé am réew confiance nak nit ñi djup ñoko ñokay am dafa am sama ben jarbat bu yëngutu ci ligéy l'islam bi di def itam ay yëngutu ci walu aduna pour am lu mu dundé lu lew muy dem ci daral gi di jël ci gatt yi wala ci nak yi di len ray di jaay légui nak xam nga nak yi dafa cher lélé do am capital bu doy pour def lol bi mu démé mu tok waxtaan ak mag ñi né lé man dé ndaw la dama ñëw fi ngir daan sama doolé awma dara nak amna nak pexé moy man na jël jur gi rendi ko fess ko dem jaay ndawal gi jël li ngeen ci mom delo len sama bénéfice ma jël ko xam nga lu ko ñooñu wax té ñooñu ñom lañ tudde ay illettré ñu xamul dara dañ ko né wax ji mom jëru la bari jubal rek so jubé rek suñu nak yépp say nak lay doon ndax liggéeyé sa xaaliss liggéey sa capital mok daw ci terrasse ñoyam bu terrasse bi jexé rek nga daanu xolal bobu notion économique bo xamné kiko wax dañu def né jangut xamut ñu né ko ciow li jëru ko jubal rek bo jubé rek suñu nak yépp say nak lay doon ndax liggéey sa alal mom liggéey sa capital mom mok daw ci terrasse ñoyam bu terrasse bi jexé rek nga daanu kon so bëggé di daw té do daanu da ngay jup kon djup mom moy solution bi kon bayyi fenn moy solution bi kon wax deug yalla suñu gor gorlu won ba ndaxante ci ak ñepp bañu bayyi wax lu dul deug comme sénégalais dañuy bañ ko wax fenn kon dañu mëna develop mbokk julli di fenn jikko ju bon la fen jikko ju bon la waxo nako ci ñeul ben waxtaan yi wone ne so su lako yalla xasse natto lu bon lu nek man nga ko defat motax yeme na lol su fekke ñi upp ci ñun dañ ko jikko wo ba pare te metti wu len jikko wo ko ba pare defuñ ben effort pour genn ci mbokk yi top waxtaan yi commencé nañ di afficher numéro yi ci écran bi inshallah képp ko xamné sa jot wala am nga lo bëgg jallalé mën nga jokk ak ñun inshallah ci biir émission bi yalla nabi sallallahu alayhi wasallam dañ ko mësa laaj ne ko ayakunul mu'minu jabanan ayakunul mu'minu jabanan ndax julit dana nek ab buqat ndax julit dana ragal yonentibe ne naam yonentibe waw leg leg julit
bu saggan man na ragal même bu fekke ne ab julli war ta ragal ñu ne ko ayakunul mu'minu bakhilan ndax julli dana nay yent bi ne cial ba ciag mu ne waw julit bu saggan man na nay ñu ne ko ayakunul mu'minu kadhaban fa qala la ñu ne ko ndax julit mom jamono man nako soppeko bam nek fen kat mu ne dedet julit du fen kon ñun ñi ëpp ci ñun jikko bi nit mu nta bolek nek julit ñun mom lañ jikko te buñ ko bayyi yalla na yalla jappale ci bayyi jikko ju bon joy yalla nti bi waxna ci hadith bo xamne ñi bind hadith yeb wala ñi ëpp ci ñi bind hadith waxna ñi hadith bu wër la moy alaykum bis-sidq fa inna as-sidq yahdi ila al-birr wa anna al-birr yahdi ila al-janna wala yazal rajul yasduq wa yataharra sidq hatta yuktab 'inda Allah sidiqan wa iyyakum bil-kadhib yanti bi ne gor gor lu len ci deggu gor gor lu len ci deggu ndax deggu day yobbu ci njub te njub day yobbu ci aljana wala deggu day yobbu day joxe bir tiyabo te tiyabo day may aljana mune ben waye ngi ni di gor gorlu di jema deggu di jema deggu di deggu deggulu ba yalla bind ko ci ñi deggu ñu mune na ngeen moytu fen ndax fen ci cay cay la yobbu te cay cay ci safar la yobbu nit dana sagane bopam di wax lu amut di wax lu amut di wax lu amut bañ mudd bindé ko ci yi nga xamné ay fen kat lañ yalla ni yalla mussal ci lolu bokk jëli di yantu bi sallallahu alayhi wasallam waxna hadith bo xamne imam muslim bin la ko ne hadith bu wer la ne man sa'ala allah ash-shahada yasduq bi lughati balaghahu allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firash hadith bobu imam muslim moko bind na hadith bu wer la mune kep kuy deggu degglu di ñaan yalla mu jappale ci deggu bismillah assalamu alaykum bismillah da melni da fa rek allo wa bismillah ñu lay deug allo wa bismillah assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullah salam ba ñu lay deug bismillah wa ki def salu sek la mu lay fay ci yes wa sing salu nga def sek ma ngi rafa lu na sa waxtani lol ma ngi top sa waxtani lol jeñ def sek te di contane lol wax deug yalla jeñ def sek waxtani nga jël tay muy jikko jeñ def sek jikko kenn na tabletul ne fimne febar na ci senegal kon la wax yaar am amna problème deug la kon damay wax ne wari kat yeb waron nañ danaka focaliser wu ci jikko comme lu meuna doon wu jikko baxut du bax kon nañ jema defal jikko jakk soba jëm ci leneen deug la wa jikko mom bu baxut danaka ki julli bu jikko baxut danaka amul solo ki xor bu jikko baxut danaka amul solo kon deug la lepp lu ñi ki nit bañ ko nañ nañ ko sokoy sok rebu mu ta bax deug la deug dal lol ma ngi yeen ñi am yi jey war ko ka kon ñu ko defé ci jikko ma ngi ko ñepp ndax jikko dal lu mu mëna do lu mu mëna do la jang jang lu mëna do te ci jikko baxul deug la deug la ma ngi ko bax deug la deug la kon nak may reen bi ne jema defal jikko soga yalla ci leneen inshallah
man nak jappal na man ci sa fay ci say fans na bokk re wax deug yalla jeer jeuf yalla yalla boole sopp gona man jokko yow ci benen numéro téléphone sa numéro téléphone personnel inshallah dana bayyi numéro bi ci régie bi inshallah dana ko bayyi ci mbokk technicien bi numéro bi nga woté bo ci woté waté buñ paré dana bayyi fa sama numéro inshallah bax na ngay jeer jeer jeuf sek jeer jeuf sek yalla yalla nangul lo jeer jeuf mbokk mi wax na deug jikko dal moy wax ji motax mu jara yitto ndax mo su baxé lepp bax su boné dara du tubaxati kon nañ ko tambalé ci tambali way ba fi nga xamné bu baxul dara du bax dañ fexé bam bax mo wax né yantibi sallallahu alayhi wasallam né bo bëggé am dara jey shahid té moy nga dé ci yoonu yalla yantibi néna déggul rek soy déggu rek yalla dana la may dara jey shahada même bu féké sa kawlal nga faato kon déggu day yobbu nit ci dara jey shahada deug nak metti na lol waye bari na ñariñ lol bismillah dafa melni amna ku nek ci ligne bi assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ñangi rafetlu waxtaan wi ja ko gal la wa damaay le tour bi han mari dama bëgg le tour wi da bu dang koy lebal nañ lako bismillah wa damaay rafetlu waxtaan wi hmm wa ci lirum jikko yoy nek hmm mom la bëggoon nga faram faccé ñu dal lan moy gëna nek tedd nga jikko yi lan moy manam lan mo gëna nek tedd nga jikko yoy ngay waxtane ben jikko mo ci gëna tedd waaw manam jik li nga xamanteni ni tektal yi nga xamanteni ku ko am nga tektal bu rafet ci tedd yi ngay jikko yi hmm non lañ bëggoon nga mësul ci ay faram faccé dal ni inshallah ku ko am dal gëreem nañu bokku nañ ci yi ñu gëreem ni yi tedd nga jikko hmm alon la bëgg nga fara faccal ni la inshallah manam jikko bi gën rafet ko am jikko yi bokk na ci jikko yi gën rafet dal waaw waaw lool la bëgg nga fara faccal jërëjëf jërëjëf inshallah nañ ci ñëw légui dañ ci ñëw légui ci lañ nek ni way ci lañ dañ ko ñëw agalé ko kon mbokk moom limu wax moy ñu farañ fañ ko jëk bi nga xamne moy tedd ngay jikko yi bu ci gën ëpp ci solo ci nima déggé ñu wax ko lool la doon tambali moy jikko yi bi ci gëna am solo nga xamne boko réglé danaka yi dess yépp yomb moy dëggu mom la commencé won légui di wax lan moy deggu ak lim meuna jural nit ki ci ay njariñ njariñ yoy bi ci ñëk moy rahatud damir wa tumaninatu nafs nit ku deggu fu mu tollu xelam day dal yonti mako wax as-sidqu tumanina yonti bi neena deggu moy xel mu dal hadith bobu imam tirmizi moko bind kon bo deggo fo tollu sa xel day dal do ti dara do bo tede tam nelaw bari na ko am jamu biti te amul jamu bir soko gise ni ci kaw mu melni ku tedd waye teddut ndax bu wete rek jaxle su tede du nelaw lilay may nak bo tede nelaw nga am jamu bir ak jamu biti moy deggu waxon na deggu moy lan deggu moy wax li nga gem te li nga gem di degg bismillah assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullah imam ahmad dam wow njugam beng ci cenaba señ jugana nga def beng ñi ngi lay ziaru bu baax ana wa cenaba ñi ngi lay nuyu barke beng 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 ok ñi ngi lay jaajeufal bu baax di tam encourager ndax da fay tem bu xawa jafé traité fi ci réew mi deug la beng waaw nga jël initiative waxtan ci cadre yi wax deug yalla leer na deug la beng tayit agressiveul kenn comme non nga ko waxé hmm même baat yi sax yang koy nurolek suñu langage lolu tam dafa am solo ci walu pédagogie deug la beng wa man ben exemple bu mo beug joxe comme contribution bismillah bismillah wa moy fi ci cianaba dañu fi netti leg leg ay histoire yu xawa deme nonu hmm ben soxna bo xamne daf dan jaay ci marché ben jour nak mu amé ñambi diko jaay ñambi hmm bi ben way ñewé ni dafa bëgg ñambi hmm bi muy jëndenté ak mom da ko laaj ni ko mba dina ñor hmm muneko wax deug yalla de lima ci togu dembu ñorul hmm lima ci togu dembu ñorul hmm waji wan ko ginaaw hmm ba ciag mu delu ci wax hmm niko sa deggu gi nga deggu ci wax ta manon nga mako ne bama jënd ko hmm dana tax li dama bokko jënd dem jox ko sax eskay eskay dadi jënd jaay mo ko dem yu ko bay xaram wallahi xni deug
kon defena ni même ci walu commerce beek jëflanté jam rek neub ay bi produit ba jaay ko waja dem lor lolu tam defena ni ngeen di ci accentuer ba deug la waaw contribution bob rek lañ doon di and ak di len gërem di len ziaru bu baax ba jërëjëf contribution amna ñi ngi ziaru wacce na ba yépp di ziaru khalif jarab bi seigne cheikh ñi ngi koy ziaru baax di ziaru jabar gep jërëjëf yalla defal ñu jam kon gis nga deug lu muy jëriñ gis nga koku soxna soosu ndiyam mi jarna té ragal ndjay mu lamb mo tax ñu bari di fenn mom bam xamé né da wara deggu mu ne ko wax deug yalla ñambi ci dé lama ci togon dem ñorut damay jaay nak bu ko laaju lon tam nak du ko wax dara day jaay ñambi jël parce que non lañ ko jaayé man nako jaayé nonu waye suñ ko né ndax dana ñor té mom lim ci togg ñorut bu mu fa nek naan xeyna dama ko ki na né rek ni mo togg ñorut gis nga lam ko jural moy non seulement waji jënd na ci ñambi ji waye inshallah lu mu jaayati bu koy jaay waji bu ñewé xelam dara dal mu jënd loolu moy njariñu njub wala bok loolu len la ci njariñu njub ñu bok na ci njariñu njub moy day barkel wërseuk deggu day barkel wërseuk tombla won bo xamné ñu upp ci ñu bind hadith wax nañ ci hadith bo xamné yonti moko wax waye mbokk mi joggé cene ba lim wax firina déjà tombe bi mo doon wax légui té moy yonti bi na al bay bismillah assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullah sa dem day man la cheikh de kermassar wa koku cheikh de kermassar deguma bu bax cheikh de kermassar cheikh waaw cheikh na nga def na ngeen def ndjay naka njabot gi ba dawatu len ñi ngi sante yalla bu bax alhamdullilah ñi ngi sante yalla sunu borom bi amin ndjay di rafetu liggey bi jerejef emission yi ma sha Allah jerejef cheikh tegg na nga xam aha amna ndariñ trop ma sha Allah rawatina bi indi tay mu teggu ci walu jukko aha jukko day lo xamne ni ben rew mu ta avancer ak ñu mëna sonn ci ay programme ñu mëna sonn ci am ay moyens wala ay milliards te jukko ye baxul da tax rew mu mëna avancer muk le ben borom xam ko la wax naan walaysa bi'amirin bunyan qawmin itha akhlaqhum kanat khiraba neena bepp rew bo xamne ni seeni jikko day mabbo lo leen meuna tabaxal mu reey ak lo bari fexé seeni mbir duñu tan benen borom xam nga waxat ko itam ne innamal umumul akhlaqu ma baqiyat deug la fa inhum dhahaba al akhlaqum dhahabu deug la neena xet mu nek bu len dey évaluer bo beug sen dimb sen tay sen ëlëk xolo sen jikko ni mel rek sen avancement dal ak sen def ak sen valeur neena moy sen jukko deug la kon bo inde jukko tay indi ga tombo am solo bu reey bo xamne ni yalante kon wa reew mi xam ko xamene reew muñu avancer muk te jukko baxul deug la bi nga waxat ci bir tamit moy walu deug ak sa doxo deug deug day lo xam nit ko lu meuna def ci adina comme ni ko waxe sank lu mu reey te deug amut du mujju fenn deug la lu meuna sonné dem ngir alakhirah bu ëllëgé té deggu amut du mujju fenn deug la motax yalla wax na ko ci alquran doomu adamu ëllëgé lu mu indi alakhirah du mu reey la cey amal la ko cey amal jëriñ yalla nang ko moy deggu ga deug la yalla mo na hada yawm yanfum sadiqina sadiqum neena bu ëllëgé doomu adamé da nga fay jëriñ ci ay jëf lu mu reey moy deggu ga kon ñi ngi delu waat di leen sant jërëjëf dafa du ligé bi yalla sunu borom di fayal amin vraiment tam yi ngay traiter amna trop yalla sunu borom di gudd sa fam amin yok sa xam xam jeuf ngeen ban wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sen contribution amna solo lim wax deug la ma ngi tollu won ci ne deggu day yok wërseuk yanti ma wax ci hadith bo xamne mutafaqale ne ñaar ñi jaayante ñom ñep feek taggo wuñ man nañu delu gannaaw ci njaay mom waye suñu waxante deug kenn ci ñoom warul morom mi yalla dana barkel seen jaay mom dana barkel xaaliss bi ki jaay xaaliss bi mu jotté ci ki jënd dana barkel ki jënd marchandise bi mu jëlé ci ki jaay dana barkel nga deug ci ne kon su fekke deug wuñu du barkel te alal bu barkelul du jariñ yalla musal ci alal ju barkel bokku na ci jariñu deug moy day taxa mucc leg leg nga gis ko xamne ak deggom day tax nit ñi di sentul diko sentul ay musiba japp ne deggom gi musiba la koy jural deggu du jural kenn musiba
ku deggu lu mu duggu genn ci su fekke deggu na degg deug tel waxna deggu moy wax li nga gem te mu nek deug lolou li ci misal dafa am ben xalé ci jamono ci fele ci Iraq bu bëggona dem jangii yaayam wajal ko jox ko ñeen fukki deureum ngurtu baba moy xaaliss ngir bu démé di ci top to mbiru bopam di ci wut lu mu lek ak lu mu sol ñu dugg ci auto bi len di yobbu Iraq ci misal ñu dem ba ci digg all bi ay addu kalpé kar len bismillah bismillah do me namna ko de ci li assalamu alaykum wa rahmatullah bismillah assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah oustaz ñeen def ko kan la man la amissar ties aminta jeen amissar ties amissar jeen amissar sar ties ties ah amissar waaw bismillah deguma turu bax waaw bismillah wa man la amissar ties waaw wa dama do bëgguna participer ci waxtaan bismillah bismillah participer bismillah dara fa lu waxtaan bi ma sha Allah waxtaan bi ci wax yépp leena lepp téra la xam nga oustaz li nga wax sank avant ngay jéxal ni buñu bayyi won fen juroom ben wër Sénégal day défar lool dañ ci and ak yow bu baaxa baax deug la deug la xam nga fen mo yaq lepp deug la deug la dañu jël fen légui jital jël deug mur deug la tay yalla limu wax moy fen du mal muku deug deug la deug moy xala fédé saw fu man ci nek diko yaq yi dem ba tax digeen fena def lu nek ni nan kessa bu amatul yarmatu am legi kessa mo fi joge deug la ni amatu ni kessa lu way neex def ndax xam nga boy fekke yow li ngay def yang ci xalaat borom subhanahu wa ta'ala deug la di ci xalaat sey mbok sey nit li ngay def nga koy xol diko tek ci alquran ak sunna li nga xam bala nga def di nga xol li ngay def deug la way legi nit ñi dañoo jël alquran tek fe jël sunna muhammad tek fe jël seen yoonu bop te yalla muy naan deug la bayyi sama alquran di dinaala tek dundugo metté met te yam fofu ne bo dekké da ngay gumba xam nga li dem ci dekk dekk wala am gumba xam nga lolou lalu xal oustad deug la ngay denk ni diko denk sama bop ngay rafetal jikko yi ndax ñeen salaam liko yalla tagge moy mom mo gëna jikko bi rafet ban jëmu jikko yi rafet nañ jëmu jikko yi rafet te dindi tilim tilim xol bi ak gakk yi te yaatal xol yi te rafet wo fuñ mëna nekk di rafetal jikko yi te yalla tamit ñu waxaat naan yawma la yansaw malun wala banun illa man ata llah bi qalbin salim deug la qalbin salim bis bo xamanteni alal du jariñ askan du jariñ lan moy jariñ ko xam ko ñu ak xol bu laap ma ngi koy denk ni ñu leen defar jikko yi bu ñu defare jikko yi defar aduna bi deug la koy aduna bi li tax mu metti moy jikko yi yaqku ci fu ñu defar jikko yi il faut ñu defar jikko yi fo ñu def effort appel bi fi ñepp andando boole indi xeli ak xalaati ñu xol nañ lañuy def re jikko yi ndax lepp base bi yepp jikko la deug la ndax yeneet bi yalla mu ngi wax naan man ma ko yalla raftal yar bi te comme ko ñu yeneet bi ñu bëgg nañu jéemo xol li jikko yeneet bi deug la même bu ñu mënul lepp ñu jéem suñu kemp lay kat oustaza wax deug yalla sa waxtaan amna sala ma sha Allah jerejef soxna ci yalla may deug ak top yalla yalla bolé tiaba yi jerejef sen contribution amna solo aussi lolu amna solo lolu limuy tek rek moy effectivement ñepp yegg nañ ne effectivement problème biñ am problème jikko la li ci dess rek moy ñun ñepp ñu def effort ba génn ci lolu ñu def effort bu baaxa baax ñepp japplanti ci ndax lo xamne suñ ko deful tam du sot duñ am solution boy bo rek ñu tambalé ci ñu def effort kenn ku ne individuellement nga jema xex ci sa bop jikko yu bon yi nga xamne motax nga ñaaw jikko waye ñun ñepp en tant que société am ñu japplanti ci bu baaxa baax jerejef soxna ci sa dugg gi amna solo mo wax ne jikko djub deggu day taxa mucc lele
nit ku deggu ñu sentul ko ay musiba wala ay natt waye li werti wor moy deggu mom jamm rek lay julal borom may netti li xale bi nga xamne dafa yaayam da ko yeb mu wara dem iraq jangi yaayam jox ko ñen fukki deureum ngir bu agge di ci toputay mbiram auto bimu duggu ñu dem ba ci yoon wi ay addu kalpe dogale len di nangu xaaliss bi legi kenn ci surgay addu kalpe bi ñew ci xale bi ne ko ndax yor nga xaaliss xale bi ne ko waaw mu ne ko ñaata la mu ne ko ñen fukki deureum waji re japp ne xale bi da koy shayite xale bi da koy yeb dal ko xecc fele japp ci loxam baag ci chef bi na chef bi ki de daf may fonto xale bu toll ni makoy laaj ndax yor na xaliss mu ne yor na xaliss manako ñaata mu ne ñen fukki deureum ki fu muy jele ñen fukki deureum chef bi dal duugal loxom ci poche xale bi genné xaliss bi wañu ko muy ñen fukki deureum chef bi jaxlé chef bi na xale bi waaw yow lan mo tax mun lo wona fet xana xamulo ne xaliss koy nangu mu ne ankay mu ne luté biñ la waxé ndax yorul xaliss nga ne yoruma xaliss mu ne dedet ndax dama deewalon sama yaay dama ko digon ne ko duma fen mukk sama yaay ñaan ma ne buma fay fen ma dikko ne duma fen mukk lol mo tax duma fen ci saas rek yaramu addu kalpe bi daw mu dal ne eskay yow samonté ak sa kaddu yaay samonté kolle de go jox sa yaay ci do fen tax nga dem fi sacrifice sa xaliss bi ngir sammu sa kaddu yaay man mi sama borom digel ma djub ma lank samonto ma kadam dalikoy dello khalis bi wax addu kalpi ne len dem len ngeen dello khalis ngeen jollon yep ñi dello khalis yep mu ñew ci xale bi ne ko talal sa loxo mu tuup ci ci yalla ci say loxo kon mbokk julidi ñub du wañi ken dara xamna ne fim ne waxtu yi danaka jeexna mbokk yi meun nañu arrêté kon téléphone yi inshallah ma taggu rek mbokk yi di wax ne ñom ñi doon top émission bi wax deug yalla seen duggine bi rafetna seen contribution itam amna solo xana di len wax rek ne man dama amone soxna su tukki won dem fele Côte d'Ivoire yag fa rek tax alchemiste dembu ji keneen ñew ñu may ko ah comme nak Côte d'Ivoire dafa sori ba wajoju mënuma ko yobbu tribunal ma bëgg mu indil ma sama takku deun nu mu gëna gaawé su ko defé su loolu amé mom dana mëna ñaan sey bobu yalla nako yalla barkel te def ci njabot muy sama seut bu ñu tuddé Fat Ndiaye mu dëkk falé ci Côte d'Ivoire dem lañ ko mayé sama soxna la kiko tak waro nako yobbu tribunal waye daf ma sori mbokk yi yeen ñu doon top émission bi lepp lu ci jup borom bi tabarak wa taala la deung yi mom mok ñu na and ndax ñun ñoo matu ñi ngi leen di ñaanal jotaay bi ngeen togon di top émission bi yalla bu mu neen yalla nako yalla japp jottaay jaamu yalla suñ mbokk technicien yi nga xamne ñom lu fi jak ñom la bu émission jaaré yoon ci image bi wala ci son bi ñom la te ñom kenn du leen gis ñom itam ay ndaw lañ yalla na yalla barkel seen dundu yalla na yalla defal leen afiya te defal ñuko ñi ngi leen di jox rendez-vous inshallah aljuma ji di ñew di leen xamal tam soobe yalla am nañ programme spécial ci koor gi yalla nañ fi yalla bayyi ba koor gi fekk ñu fi suñu fi fekke yalla nañ am wëru man ko wor ñi ngi leen di gërem di leen sante assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. النصوح والخلاص سبحانه يعلم كل ما خفي فاجتنب الإثم الجلي والخفي فكان ذا النظم على بحر الرجز ملتمسا فيه سدادا من عوز لعل فيه للنبي تبصر الله نسأل الهدى.